xam ji waay jikkoy yonnen la lamboo borom Touba da xam ji waay jikkoy yonnen la lamboo mëne fu la lim ngene lam yeeg boromam fu nuy raaseeti waajuy mel ni mi mbër woyof na ci kaw te diis na ci biir boromam fu nuy raaseeti jant bu dem ba njoloor te leeral yépp gox di kenal borom fu nuy raaseeti waajoo xam ne buy wax ku nekk di lox di laqu kudul borom fu nuy raaseeti kook bu jugaa du geesoo di romb dërëm ya jëm ca mbirum borom fu nuy raaseeti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di teelif ngir borom fu nuy raaseeti kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom te dëkkaaleeg borom fu nuy raaseeti waajoo xam ne buy way arafu mu def aras di ca bég borom fu nuy raaseeti waajoo xam ne fi mu teew ku wopp mu faj ku dee mu yëgal borom ku bañ bi xutbu bay raasi moroomam du gis bu ni mel ci ji jamonoy borom ku bañ bi xutbu bay raasi moroomam du gis bu ni mel ci ji jamonoy borom gisee fu ko woon ca gaaya weyoon ca baan taxar nuy jubit du sa ñëw moroomam ku weddi ba tax nga bëgg ne maay moroomam na def li mu def te wax li mu wax boroomam borom Touba borom Touba borom Touba ku weddi ba tax nga bëgg ne maay moroomam na def li mu def te wax li mu wax boroomam te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Congo ci ay noonam ci dellu si ci moroom ci ay noonam te dellu si ci moroom te sakku ku mel ni Cheikh Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak lampum boroomam te sakku ku mel ni Cheikh Abdourahman Lo ku juddu ci Mbakke moo la xamal boroomam te sakku ku laq dagleg Sidil Muxtaar ka dem ba ziyaare yónneen moo ki doom ka dem ba ziyaare yónneen moo ki doom te seexal kim li Cheikh Bamba seexal te sellal seeni xol ba ñu xam boroom te sakkal leeni mbooloo faw yuy jëf te tàggat leen ba duñ mën a mooy boroom te kat na saxal liggéeyal ngën ji yàlleen te bum tere muy taxaw faratay boroom te dootu nelaw te day daw soxna yam am di daw saytaane tey weet ak boroom te bum yokkat te bum jënnal la muy def te bum gistal ci jëf na ragal boroom te bum diingat Serigne se te bum fayantoo te bum bég ngir ku koy gottil moroom te bum xas nit te bum jëw bum rambaajit te bum fen bum dogu mbokkam moroom te kat na saxal jaari bakkan ci yoon te muñ ci sak naqar te ragal boroom te day xam mbooti xol xam baatinam nit di saafara ak i xol di xalam boroom te bum digle kaay ci wàllu bakkan di woote ci kaw te biir ba gisul boroom li ngay lim doy na li ngay lim doy na yow Muusa taxawlul ba tey jotagoo lu mat asakay boroom li ngay lim doy na li ngay lim doy na yow Muusa taxawul ba tey jotagoo lu mata sakay boroom ku dégguñu jàng way wi nag ma ñaanal maam ngërëmam te sax fi ba xam boroom te def géwalam
bu koy way feek ba may dee te wax juma wax mu saf ko tasaf borom ku bëgg di mbër meloy Bamba ngi seetal ku mel nii mooy donoy xutbum borom bu ñuy tëkkaleeti kenn nag doomi jaara jandax xaraam naak tëkkaleem tey fii baganaar xasub jullit daganul te xam ne kun tëkkaleeteeg moom xaseef na la yéena leen baganaar borom Touba yaa man ci penku bi yow borom Touba yaa man ci sow bi yow borom Touba yaa man ci réew yamin yaa man ca gànnaar borom Touba yaa gën ci penku bi yow borom Touba yaa gën ci sow bi yow borom Touba yaa gën ci réew yamin yaa gën ca gànnaar maama Adamaay baayu nit yoneen di baayu jullit borom Touba yow yaa di baayu jullit fépp ko gànnaar njaccaari ñëw na fi yow gumba yi palam tuddi ñëw lu bay na taal di la wut si daw ba gànnaar këliwu leen bu dëgër buur yàlla may nanu ndam lu kenn amul noo ko am la faale gànnaar yàlla la ilaha illallah Cheikh Rafa la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah Suru Fa la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah Cheikh Rafa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Rafa la ilaha illallah Xibra noo ngi ñaan faal dellu ñaan yal na ñaan ñi nangoo Xibra faal noo ngi ñaan faal ci sang baax ajoy jam ñi fa joo